démb coalition Sàmm Sa Kàddu ñëw nañ fi nga xamante ni mooy Diourbel bi ñu demee nag ci biir tournée bi dans le département Ndindi ki nga xamante ne nii mooy le candidat Cheikh Seck nekk candidat de la coalition Jàmm ak Njëriñ bi nga xamante ni Amadou Ba ak ñeneen natangoom ñoo ci nekk ñëw na rejoindre ñi nga xamante ni mooy la coalition Sàmm Sa Kàddu fekk ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias ak Khalifa Ababacar ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Mara Diop discours baa ngi noonu déglu leen ko ak déglu tamit li nga xamante ni moom la Bart tontu. Dire à mon grand frère et ami Khalifa Sall que ça c'est le territoire. Mais pour dire que l'opposition gagne, su ma mënul gagner ngeen gagner. waaye nag bu leen daw si biiru ba dem ci choléra. su ma mënul gagner ngeen gagner. pour dire que l'opposition gagne. Khalifa Sall suma formation politique joué na ci lu bare kii taxaw di Barthélémy c'est mon cadet man maa ko jox mouvement national des jeunes socialistes je lui ai passé le flambeau c'est un garçon très courageux très intelligent c'est bien maa ngi leen di féliciter di leen ñëwee di teeru leen. Mon neveu est là, Ousmane Mara Diop, di suma jarbaat. waaye nag bu leen fàtte bulletin bu weex bi mel ni bu weex ci nii ak buy yi bu leen ko fàtte éducation bi leer na jàngal nañu leen ko nga xam ne ñu dara yi di fàttali ci suma waajur suma sëriñ ba ci Sidé Moussa mon grand frère Khadim di leen wax bu leen paree noonu ngeen ñëw mu duggati ci àll bi ba 2 heures du matin grand Khadim maa ngi lay nuyu nga xam ne seen yàlla ci ginnaaw di loolu mbokk yi lii mooy Sénégal dana bopp la kenn mënu ko xar ñaan kenn mënu ko xar ñaan wante ngeen bàyyi ci xel rek Sàmm Sa Kàddu kàddu ci ñu fa lay am kàddu yéen xam ngeen fi may waxee du noonu am na ku fi ñëwoon ci yow am na ku fi ñëwoon ci yéen am lu mu leen diggoon du noonu ngeen jël réew mi teg ci ay loxo du noonu gis ngeen seen bopp juróom-ñaari weer passé na